Salam alaikum, magnuwa LUV, dunyo mon frère Khalifa, mangle jajeufal bu baakha bax. Awa sadio moy sister Eva, wa nit ñi xamé ma ci sister Eva, une jeune artiste d'origine Casamance. Du coup, avant je faisais du rap. Donc légui mangi ni di def world music lay def mangi ci rap bi ba ray mangi ci jazz bi mangi ci afro bi waaw sans ma sister Eva ak Awasadio tay ma don rap le ma nit ñi gëna xamé ci sister Eva tan yoy non ñep sister Eva lañuy wax sister Eva donc du coup ba mu ñëwé Dakar ci la ñëw intégrer ci groupe le Fouñi. Le Fouñi ñep xamnañu ban ñan ñëw groupe le Fouñi ci la ñëw nek ci groupe le Fouñi ma nek ak ñom def na fa presque 4 ans 3 ans et demi yoy la fa def 4 ans presque après du coup comme groupe le Fouñi école la ci la décidé dem def sama carrière solo bama nekk groupe le Fouñi même temps ma nek ma dem Douta Sek ci Moussa Koli Adolphe Koli ma dem ci mom mu gën ma encadrer bama paré nak après ci la commencé def sama carrière solo musuma tagalo ak groupe le Fouñi école la ñep jaar nañ ci école de formation la waaw mais musuma fa joggé musuma am ben problème ak groupe le Fouñi wasumi moy sama premier single donc du coup mu nek single mu nek son bo xamné daf ma marqué nek son bo xamné son bi ma neex la parce que bama ngay bind sax bobu nono momadou djeme te mom groupe le Fouñi bo mayon le Fouñi bama bind wasumi ya après ci la ko laaj mu nako phase deugulun ma son bi ni ci la ko deugul mu ne ma son bi yago bind ma nako wa mu ne ma son bi neex na torop ma nako wa man mi son bi neex na ma parce que dafa sentimental te man nek na son bo xamni man say mu wété rek damay suma tristé rek damay woy non nak la bindé wasumi mu nek son bo xamné dafa signifier manam wax len li len neex en djola wasumi golop manam djula bo wasumul dal wax len li len neex waw manam jamono bu tay da ngay gis ño xamné tout temps ñom amnañu jot Sénégal dal jot dañu bëri jot dañu bëri la jot dañu gis ño xamné tout temps ñom dañuy tok xam nga di jotay demuñu liggéey demuñu def lene mais fu fo len fekk rek dal ño ngi tok yakamtuñu lool pap lay romb ñi lan pap lay mi demuñu mu don jouer batterie bi ni wala na wala ni wala na comprendre nga mu nekk lo xamné tam peut-être mu nané peut-être xawona ko dundu ay jamono loolo tax ma gëna jël sama temps ma bind wasumi li sama wété rek damay tok di woyantu wasumi gulo wasumi gukan ukahi mungulam dunia yemo comprendre nga non la trouver ay mo dank ba développer son bi après man mi sama bo bama commencé def sama son bama jëlé sama carrière solo mo commencé def sama son ci lané mi man xaaral pourquoi pas way bi ni nga xamné dama ko sentir sama kay way sa lé ay sama joy man xaaral mu jël son bi mu développer ko mu nek sama premier single wa amna nak son yi da xaw wasumi amna ka mais dama ne ko wasumi bi dafa nek son bo xamne sama bir xol la joge bama kay wey mu nek son bo xamne son bi ma marqué la tamet nek son bo xamne duma expliquer sax mais amna lu bari lima indel amna lu bari aussi lima kiyal donc du coup mané xaral ma profito jël wasumi bi ni mu nek sama premier single ci sama album bu may waji genné ni album bi xamna peut-être mo tuddé ko wasumi ndax wasumi mom man dal daf ma neex waaw mu nek son bo xamné tamet deug la bo dégoulé langue bi bo dégoulé limu ci woy première remarque bu ngay def moy sentimental bu ci nek ci première partie bi sentimental bu ci nek parce que ñu bëd dañ may wo néma Eva son bi lo ci lak mana len jola la ci lak ban jola nga ci lak mana len jola chonke sel la ci lak ndax man wa chonke sel la wa Casamance la donc du coup motax manan sama premier single lolou dama ko yag wax han bala may lancer sama carrière solo dama dan wax ni sama premier single dama kay woyé en jola lolou dama ko yag wax dama kay woyal en jola dello Casamance ndukal parce que fofu la judo fa la yaro donc mané pourquoi pas dello Casamance ndukal ak sama village muy chonke sel jël son bi def ko en
djolaaw cionké sel djolaay bi reñ may laaj dama Eva la motax woyo djolaa bi en langue fo ñi nga xamné mom la ñëp dëgg manala nono xalan ma sagal wa cionké sel sama son yu bari jamono bi suma kay woy langue cionké sel la utiliser man mi sék bobu ñu bari dégguñuko ñu bari dégguñuko mais amna son yo xamné tamat utiliser nako langue fo ñi amna français amna wolof amna wasumi bi mu naané son bi ma marqué la mu nek son bo xamne tamet yakamti won nak torop genné vidéo malgré que des fois nit ñi duñ comprendre langue bi dama son musique jamono dama yakane fuñ tollu ni tay basé tul ci langue basé tul ci lenen parce que salif keta mi ngi ni damay déggulu ay son Oumou Sangaré pareil damay déggulu ay son Touré Konda ñoo ngi doon woy mais ñom tamet amandeng lañ doon woy té sen woy gaay bëgg nañ ko torop donc dama yakane monde bi ñu tollu ni tay du du problème de langue du problème bobu non dama yaaka nit ki lo sentir way lol ngay way man wasumi bi nak jola la ko sentir motam ma def ko en jola la ci gëna nek à l'aise ma def ko jola ndax musique bala ngay def dara yaaka na da nga li lay sentir lo à l'aise lol nga wara def ci musique man nak yagna def rap yagna def li yagna def la mi wasmi man ma sentir sama bob ni li jola la ci woy motax ma bindé ko en jola ma woyé ko en jola mu nek sama premier single bo xamné ma aw sidibe mamako tournel bo dégulé tamet bo comprendre lé tamet lima ci wax yakana ci image bi tamet xam nga ça parle image bi tamet woné na touti li waral wasmi déplacement yi fait ci fin bi nak la djel culture bi culture Casamance culture boulouf ma def ko ci moy indi ko lom bom ni je ko djel ma samutom ni yalla serim bom wom nak la djel ki teug aller casa manam teug ki dal boulouf ma teggé ko ci fin bi manam bo gisé fin bi démé nonou manam comme les tristesse bo gis dal ci man après ci banex lay muju dal lolo tax wasumi démé nonou langue bi comme ni ma la ko yagge wax sama premier single la donc man je préfère ma woyé ko en jola woné touti sama originalité deuk woné sama recherche deuk woné sama culture deuk wa parce que nit ki boy dor yakarna amono dul fi nga jogé comprendre nga Casamance la bayé ko fala juddou fala yaro fala commencer sama musique buma ñow fi Dakar donc ma préféré sama premier single mu nek mu woyé ko en jola langue bobu la gëna sentir aussi wasumi motax ma bindé ko ko langue bobu la gëna sentir aussi def sama premier single dama ko don bokk nan man sama premier single duma ko woyé lul jola le reste nak yalla xam ni sama premier single dal dina ko woy ci jola ma sigil sama yi wa dëkk sigil len pourtant pas parce que musique ci man du ci langue parce que ñoo ngi ni di déggulu Salif Keita xamuñu lu muy lak Oumou Sangaré pareil xamuñu lu muy lak ñoo ngi déggulu Touba bi peut-être légui comme monde bi fu mu tollu ñepp xawa dëgg anglais ak français donc langue bi dal yaakaaruma ni ça joue parce que num tuddu Baba Man mo ngi ni tay ci ampula rek lay woyé té pourtant nit ñi déggulu nañ ko donc yaakaaruma côté bobu non ma am ci problème yaakaaruma ko parce que ñu bari comprendre ñu lima wax ci wasumi mais dañ may wo di manan Eva dañu bëgg nga expliquer ñu lo wax ci wasumi maré après mu do leen expliquer ne leen wasumi ça parle de ça li ak di ak di wa lool sama daf may neex parce que tout temps may woy en wolof tout temps may woy en français tout temps may woy en anglais nit ñi dañuy dégg li ngay wax ci ça si kenn du la wo di le poser ay questions mais le fait que man nit ñi dima wo di manan Eva wasumi ça parle de quoi lool daf may neex comme ça mo meuna exprimer wu mëna wax wasumi lu mu signifier mëna wax la la ci wax aussi lu non tam daf ma ci neex ben côté projet Eva mangi instant mangi nek ci projet album mangi ci projet album bi ma nek di def fi ci Bapulo production ak mon frère Papalay waw ñong ci projet album instant ci lolou lañ nek fani yépp ci lolou lañ di liggéey album bi dal yakarna dal dina laal ñepp amna afro world ki num tuddo afro jazz acoustic lepp dal album bi dal du lo xamne comme par exemple jola rek mo ci nek ou bien afro rek mo ci nek ou bien non fepp laal
kep la la tuba bi nañ contane nari nañ contane olafia fep dal la la dal ci album bi machallah bien sûr musique lay def té yemalawma sama bop ci li rek yemalawma sama bop ci li xaaruma sama bop ci li parce que pour man musique bu may def ni ki la ci man num tuddu defuma comme nima ko yagge wax defuma musique pour promo defuma musique pour juste ñu xam pour am tour passion la ci man parce que ma yagge jël sama temps depuis jamono may nek zin short dama yagge jël sama temps ma nek di rap jël sama temps ma nek di woyantu jël sama temps musique bi ma nek ni dama bëgg tayji ma nek tayji fuñ tollu ni ouverture la bëgg ci musique bi ouverture au fait buguma yem ci li buguma yem ci la buguma yem ci le bëgg na buñ ma tëggalé pot sax ma woy ci buñ ma tëggalé balfon ma woy ci guitare ma woy ci manam woyuma pour Sénégal kessé woyuma pour Casamance kessé woyuma pour Afrique kessé dama woy pour adina bi yépp motax ouverture la gëna soxla jamono bi ma nek motax damay jema gesso ci lu ne focaliser ma sama bop ci jola bi kessé focaliser ma sama bop ci wolof bi kessé waaw sama mot la fin moy di la remercier yow khalifa di la jajeufal bu baakha baax di jajeufal arfan di ko nuyu bu baakha baax di nuyu paplay mon chef d'orchestre nga xamné projet bi yeb tay ganaw yalla mom la parce que mom ak bap lu ñew ñew fekk fi ma tok defuma dara nek di dem répétition di ñew ñu nan ma eva gissone il est temps nga def dara man na len ah bo len ci jappé dal dina def dara ci lay ñew intégrer ma fi ci studio bi sonal ñuma ben joon ci dara ñu taxaw ci surtout paplay kumu xam rek wonako ne ko kay japp ci projet bi wona ñep mama kete tam manki nuyu bu baakha baax parce que boba legui tamet bayul loxom limu wax mu naan man lu bok ci osadio rek contane na donc ma ngi leen di jaajeufal bu baakha baax grand paplay diko wax ni reccuma ben yoon ni mako xame ak leen machallah ci kaw ci kanam yow mi di la jaajeufal bu baakha baax te contane na rafetlu na trop invitation bi mo invité ni tay